su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def jërëjëf. asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape loo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lañ la ñuy ñëw mooy sa accueil canal nan nga fiy defee ay playlist même bu dee sa canal amul ay vidéo créer nga canal bu bees yaa ngi am ñaar wala ñetti vidéo nga dugal wala amagoo benn vidéo te bëgg nga sa accueil canal rafet nga bëgg ci def ay vidéo comme nii comme niñ def nii def ci ay playlist comme canal yu bari ni ñu koy defee voilà def ci ay playlist pour canal la accueil bi présentable ku ci dugg mën ci fekk ay vidéo mën a toog ci sa canal di seetaan ak yu demee noonu te yow fekk canal bu bees nga yor amagoo ay vidéo léegi loolu la ñuy wane tey nan ngay utiliser vidéo ñeneen ñi pour defar sa ay propre playlist ce qui fait que boo demee fur et à mesure avec le temps nga dem ba am vidéo yu bëri foo amee vidéo yoo xam ne ci benn thème la yëngatu yu bëri nga créer benn playlist dindi benn remplacer ak sa playlist di ko def ba sa accueil bi yëpp nekk sa ay playlist su bopp voilà loolu la ñuy wane tey léegi lu ñuy def dañuy dem YouTube Studio voilà bu ñu demee YouTube Studio xam naa tam ñu dugg fii nga gis fii message félicitation fii vous avez été accepté au sein du programme partenaire YouTube mu jaaxal la parce que vidéo bi ñu doon def démb mu laajoon pour ñuy wane nan la ngay dindee monétisation après dañoo continuer dindi monétisation bi waaw démb ci suba bi ñu dindee monétisation bi nag après bi ñu ko dindee automatiquement ñu envoyé waat demande bu bees demande boobu nag tey la ñu xëy gis YouTube accepté waat ko wane ni ak monétiser waat nañ canal bi luñ ci jublu woon nga am vidéo bu ñu bëgg a def bu ñu cliquer continue nga gis vidéo bu ñu ci bëgg a def ci Galsen mobile wane boo monétiser YouTube accepté sa monétisation li nga war a def ñëwaat te ñu bëri des fois xëy na ñu koy fàtte wala parce que dama am canal yu ma duggoon di si liggéey gis borom bi ñu ko accepté monétisation bi ñu ko accepté dem jëm kaw vidéo yi mu dugalaat yépp cliquer ne activé na dollar yi ñu vert mais bi ñu koy accepté vidéo yi mu amoon bu jiitu yépp yooyu den dollars yi dañoo gris nii voilà activé da ko bàyyi dañoo accepté monétisation mu bàyyi ko nii léegi vidéo bi si mu dugal nag la activé monétisation yi ce qui fait que vidéo mi njëkkam yëpp amuñu woon dollar bu vert monétisé wuñ vidéo vie yi mu ci noonu yëpp gañewu si dara léegi moo tax toujours lii ma koy fàttali ku ñu accepté sa monétisation da ngay ñëw dollar vidéo yëpp nga activé leen maanaam ku ñu bokk accepté sa monétisation waaw noonu la sax la mooy dañoo accepté sa monétisation mais yow yaay ñëw nga activé nag monétisation bi waaw voilà noonu mooy sax terme yu jubi waaw YouTube accepté na sa monétisation yow yaay ñëw nag nga activer sa monétisation waaw kay bu ko defee ne dollars yi ngay ñëw nga activer leen ñu verte pour publicité di ci mën a daw loolu nag dañuy ko bëgg a wane nu ñu koy defee ci téléphone wane nañ ko ay yoon nu ñu koy defee ci ordinateur léegi nu ñu koy defee ci téléphone d'un coup canal bi yëpp nga monétiser ndoo vidéo yi ci nekk même bu doon 1000 vidéo la yëpp nga wala 2000 wala 5000 yëpp d'un coup nga monétiser ndoo leen benn yoon parce que message bi boo ko supprimer wul mun nga fi jaare fii ci kaw message bi nga monétiser vidéo yépp parce que fii boo cliquer monétisation nga activer ko def ok enregistré vidéo yi ci canal bi yëpp la koy defandoo voilà loolu mooy li ci am importance soo ko ñëwee di ko def fii par page mun nga ko def fii par page selon vidéo mi génne comme fii par défaut par 30 vidéo lay génnee su la neexee mun nga yokk page bi fii muy génne ba 50 vidéo wala 10 vidéo mais par défaut bi digg bi la ko YouTube di def soo ko defee par 50 yi ngay monétiser après nga dem ci beneen page bi ci topp monétiser 50 yi ak dem page bi ci topp boobaa booy sélectionné doo sélectionné par benn vidéo fii ngay ñëw nga cliquer vidéo fii nga boo cliquer fii rek da ngay sélectionné ji nga 30 vidéo yi ci page bi soo bëggee sélectionné par 50 kon ni ma la ko wax mën nga ñëw fii nga yokk mais mën nga ko def par 30 boo defee par 50 pour mu charger day gën a yéex voilà loolu la ñu décoché ko voilà bu ko defee da ngay monétiser ndoo yëpp mais bu ko defee da nga ko def ñaar ñett ñeent yoon selon sa vidéo yi nu guddaay bi voilà noonu la bu dee 30 vidéo rek nga am benn yoon nga koy def mu jeex mais nag boo ko cliquer fii yi nekk ci chaîne bi yëpp la koy defandoo loolu nag moo taxoon ñu démonétiser ko pour wane nu ñu koy defee si téléphone léegi boo ñëwee sa canal toujours nga bëgg a créer playlist maanaam playlist bu bees nga bëgg créer fii amoo 0 vidéo nga am fii ngay ñëw section playlist nga cliquer playlist soo cliquer playlist daf lay indi fii page bi bu la fi indee canal bu bees nga yor benn playlist du fi am playlist yi ñu ngi fi parce que dañ leen fee créer woon mais benn playlist doog fi am voilà léegi lan ngay def
da ngay ñëw fii ñu bind nouvelle playlist nga cliquer ko nouvelle playlist nga cliquer ko soo ko cliquer nga indi turu playlist bi nga dugal ko fii playlist bi par exemple yaa ngi ko bëgg a tuddee par exemple musique sénégalaise nga ñëw def ko musique sénégalaise noonu nga bëgg a tuddee playlist bi nga ñëw nga def créer voilà boo defee créer playlist bi créé wu na moo ngi nii waaw boo ma tegee ji nga crayon bay génn boo teggee gis nga musique sénégalaise léegi dañ koy teg ci crayon bi imagine la yii nag benn nekku fi parce que canal bu amul playlist la noonu nga koy imaginer playlist bi rek moo fi ne nga ñëw teg fii crayon bi nga cliquer pour modifier playlist bi mu bee ko ci beneen page lan ngay def gis nga fii titre bi su doon da nga fi juum bëgg ko changer fii ngay ñëw nga cliquer modifier mu jox nga modifier par exemple sénégalaise bi ñun defuñu ay accent yooyu mën nañu ko corriger ci Google sénégalaise voilà mu am ay accent ñu def après enregistrer waaw changer nañ titre bi léegi gis nga public la def playlist public la war a nekk bu dee sa playlist bu boppam la nga dej say vidéo mën nga def privé mais par défaut public lay nekk soo bëggoon partager playlist fii ngay cliquer soo bëggee ajouter ay vidéo fii ngay ñëw fii description lu am solo la mën nga jël minimum loo fi bindee ba ñàkk fi bind nga jël titre li nga xam ne mooy playlist bi nga cliquer fii ci crayon bi nga bind ko fi nga xam ni defoo fi description mais bindaan nga fi titre playlist bi pour nit buy recherche musique sénégalaise pour nga feeñ day tax mu gën a yomb waaw mënoon nañ ko bind nag texte bu nekk ñaar wala ñetti phrase tuuti mais nii baax na minimum war nga fi bindaat lii nga def enregistrer léegi boo defee enregistrer wala mun nga ñëw te nga bind fi ñaar wala ñetti mots clés ay mots clés comme tag yi nga bind fi ñaar ñett ba juróomi tag nga def séparer ko ak ay virgule voilà léegi dañ fa war a dugal nag ay vidéo ci playlist bi boobaa fan la ñuy ñëw 3 points yi lañ ñëw ñu cliquer ko soo cliquer 3 points yi nga ñëw ajouter des vidéos nga ñëw nga cliquer ko soo cliquer ajouter des vidéos nag fii ngay ñëw nga rechercher vidéo yi nga fi bëgg a ajouter bu doon sa vidéo yi nekk sa canal nga bëgg dugal xam nga fii ngay ñëw loolu xam nga ko fii ngay ñëw nga cliquer kon ñu ñëw fi pour wanaan la ko ba kon ñoo ngi fi benn yoon rek fii ngay ñëw nga cliquer sa vidéo yi nekk sa canal feeñ léegi ngay sélectionner yi nga bëgg mu feeñ yi nga bëggul mu feeñ ngay sauter yi nga bëgg mu feeñ ngay sélectionner yi nga bëggul ngay sauter ba mu egg bu eggee nga def ajouter des vidéos mu daal di dugg ci playlist bi créé wu mais comme nekkul loolu lañ bëgg a def ñu dindi ko désélectionner yi ñu sélectionner yëpp voilà fii muy ñëw par défaut fii la ñuy yem léegi lu ñu fiy tàppe musique sénégalaise bi ñu doon wër la ñuy wër musique sénégalaise ñu def recherche ñu xaar mu indil ñu nag ay clip musique sénégalaise waa ji nga indil nañu ay clip yi ñu indil ay musique sénégalaise la léegi lu ñuy def sélectionner clip yi ñu bëgg mën nga ni damay sélectionner bii par exemple ak bii waaw yaay xam daal yi nga bëgg bii nga sauté yi nga bëggul nga sauté ko voilà yi nga bëgg rek ngay defar voilà comme noonu la ñuy sélectionner voilà yi nga bëggul nga sauté nga sélectionné ba mu egg soo sélectionné ba pare ba sélectionné yi nga bëgg yépp nga ñëw ajouter des vidéos nga cliquer ko soo cliquer ajouter des vidéos da koy dugal léegi ci playlist bi xaar mu chargé gis nga chargé na playlist baa ngi tudd musique sénégalaise chargé na ko ak ay clip yoo xam ni si wàllu musique sénégalaise parce que sa canal ci loolu yëngatu nga bëgg a rafetal sa accueil canal léegi moo ngi nii lañ koy defee léegi nag nan ngay dem nga paramétrer playlist bi pour mu feeñ ci sa accueil canal waaw parce que comme ni ñu wane woon accueil baa ngi nii da nga bëgg playlist bi feeñ fi accueil bi amul dara da nga bëgg playlist feeñ ci kaw loolu yomb na da ngay ñëw dem ñu ñëw defee ko fi page bi nga nekkoon nii ngay ñëw nga dem YouTube studio cliquer logo bi ñëw dem YouTube studio voilà YouTube studio ubbeeku na YouTube studio ubbeekoo looy def bi yoon nag doo ñëw playlist defar nga playlist ba pare yaa ngi ñëw personnalisation ngay ñëw nga cliquer personnalisation soo cliquer personnalisation nga xaar mu chargé wu waaw personnalisation chargé wu gis nga ñëw fii mooy section playlist yi mi ngi nii fii la ñuy ajouter playlist wala ay canal ak yooyu pour yi nekk ci accueil bi di rafetal page bii lañ koy defee yi mooy vidéo bi nga xam ne comme bii moo nekk ci kaw bii nii wala ci kaw moom moo nekk gis nga bii ci kaw voilà deuxième bi ñi nekk ci abonné ñoo koy gis bii ñi abonné gul dañ koy gis voilà noonu la léegi yi section yi gis nga bii ci kaw moo nekk nii ñetti canal yi ay logo canal yi gis nga moo nekk nii waaw fii ngay defaree loolu léegi gis nga fii lañ war a ajouter section bu bees pour dugal suñu playlist bees bi waaye la moo tax mu giri nii nangul bëla pour bàyyi ma cliquer
parce que 10 la may nga def fi voilà te man gis nga boo tegee da la koy bindal boo tegee vous pouvez ajouter jusqu'à 10 sections te dugal naa 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mat na kon du ma bàyyi ma dugal léegi lan laay def il faut ma supprimer benn léegi ñu ñëw supprimer bi pour mën ko wan lu ñu koy defee en même temps nga xamaale boo bëggee supprimer section yi 3 points yi ngay teg boo tegee di nga dee dem du feeñ mais toujours boo tegee ci kaw section bi 3 points day feeñ nga cliquer 3 points yi nga ñëw supprimer section voilà nga supprimer ko gis nga section boobu day supprimer wu bu dee boobu ci kaw lu tax moom supprimer rek lay def te bu ma tegoon fii cliquer fii 3 points yi day def du def supprimer kese day def supprimer afficher la playlist ak modifier le contenu te bi ma tegee benn bi ma supprimer sànq supprimer la def parce que boobu mooy par défaut bi la YouTube créer waaw boobu du la def nga changer ko mais da nga ko fi def wala nga dindi ko rek mais yii playlist yoo créé la moo tax mu dalay may option nga remplacer ko xaaral bu ñu wanee lii ba pare dañ la wan nu ñu koy remplacer léegi gis nga bleu na ajouter une section bleu na parce que wàññi nañ benn section 9 a fi nekk kon dese nañu benn boobu la ñuy utiliser pour wan la ni ñu ko war a dugale fii ngay ñëw ajouter une section nga cliquer soo cliquer ajouter une section lan ngay def da ngay wàcc ba ci playlist yi nga ne man kat benn playlist laa bëgg a dugal bu bees nga cliquer une seule playlist soo ko cliquer ci nga mu indil la ci sa groupe playlist yi am sa canal yépp la lay indil nga choisir bi nga bëgg a dugal bu nee na comme duñu la waxee canal bees nga bëgg a créer playlist nga créer gum benn dugal benn bi dong moo fi ne waaw su dee nag da nga créer playlist yu bëri soog a ñëw nag di def section yi nga créer yépp dañ fi feeñ noonu la ñu ñëw suñu playlist musique sénégalaise ñu double clic ko double cliquer dugg na anamu feeñul fii de lu tax parce que du feeñ ci kaw parce que moom lañ mujjee dugal mbaa lay dem voilà ñu wàcc bu ñu wàccee gis nga mi ngi nii ci suuf léegi ñun nag te dañoo bëgg suñu playlist bi bu doon benn playlist rek kese nga créé automatique mooy ñëw tege ci kaw beneen boo créé mu tege ci suuf beneen boo créé mu tege ci suuf mais comme dañoo créé yu bëri yu ko jiitu loolu moo tax mu indi ci suuf mais ñu profité ci wanaale la playlist yi nan nga leen di déplacer ci biir kii bi ci biir section bi voilà gis nga playlist bi daa dem ci suuf ñu bëgg ko yóbbu ci kaw 3 traits yi loolu lay jëriñ da ngay teg rek appui continuer bañ a bàyyi voilà bañ a lase di dem yéeg voilà nga yéeg gis nga indi la ba ci kaw voilà léegi ñu bàyyi ko fii xool des na ñaar fi mu arrêté bëgguñu ci kaw lañ ko bëgg indi ñu tegaat ci xëcc ko ba ci kaw ñu bàyyi gis nga ñëw na ci kaw voilà bu ñëwee ci kaw nag bul génn boo génnee doo enregistré wu looy def ñëw fii publier li nga changé nga cliquer publier bu ñu cliquer publier gis nga enregistré na ko léegi ñu demaat suñu accueil ba léegi ji nga gisuñu ko fi parce que dañu fa def mise à jour mu nga def clic droit nga def actualiser mi ngi nii nga cliquer ko wala contrôle R wala ba léegi nga ñëw fii ci flèche bi nga xam dafa def cercle nga cliquer ñoo yem nga cliquer flèche bi wala nga def clic droit cliquer actualiser wala nga def contrôle plus R bi ci sa clavier ñoo yem defee contrôle plus R gis nga page baa ngi chargé nga gis voilà ji nga chargé na voilà mais playlist bi ji nga feeñagul parce que enregistré wu ko voilà lu ñuy def xaar tuuti cliquer waat suñu playlist chargé waat en même temps actualiser waat suñu page voilà ñëwagul ba léegi ñu xaar parce que léeg-léeg mën na tardé ay secondes léegi mën na tardé ay minutes ça dépend ci YouTube waaw ñun wóor na ni enregistré nañ ko mi ngi nii section bi enregistré nañ ko voilà loolu lu ñuy def actualiser waat xaar ba léegi duggagul mën nañ xaar ba léegi mën na ñëw fi tam actualiser ko parce que YouTube dafa am changement yoo xam boo ko defee automatique la am changement yoo xam boo ko defee da ngay xaar am changement yoo xam ni ngi mel boo supprimer ay vidéo ci sa canal heure de visionnage mën nga toog ba suba même heure yi ngay am nga toog ba ginnaaw suba heure yi ngay muy soog a dem léegi-léegi day demee noonu ñu actualiser waat ba léegi bi yoon ñu defee ko nii clic droit actualiser comme ça wan nañ ñetti façon yi actualiser yëpp de contrôle plus R def nañ actualiser voilà gis nga bi ñu actualiser gis nga bu mujj bi gis nga ñëw na tardé na kon à peu près lu mat ay 30 secondes pour mu ñëw voilà ñu pause fii gis nga mi ngi nii playlist musique créé wu na nii musique sénégalaise créé wu na léegi nii rek ngay def nga dem créé beneen deuxième playlist mu ñëw tege ci suuf nga créé beneen mu tege ci suuf ba nga créé 10 playlist sa chaîne ci musique la yëngatu créé nga 10 playlist musique yépp tege ci sa accueil canal léegi ku duggati ci sa canal day présentable voilà day présentable rafet
voilà en attendant ngay def sa yosu bopp def ko ci sa canal. terewul tam bu la neexee nga yëngatu ci benn thème nga yëngatu ci musique nga indi playlist musique yi nga xam ne da laa neex nga def ko playlist def ko fi bàyyi ko fi bañ ko dindi tamit loolu am nga si bu la neexee parce que en même temps da ngay defaale promotion tamit ñi nga xam ne ñoo moom clip yooyu ak ku dugg sa canal gis ko mu cliquer ko seetaan en même temps dina xëccaale visiteur sa canal nit buy def recherche mën na ko wan clip bu Adiouza bi mu génn mu cliquer ko mu nekk yow ci sa playlist yow la ko seetaane duggaale ci sa canal loolu tam am na ci avantage quoi voilà ngeen xam ko voilà loolu lañ la waroon wan fii ñu tëj léegi ñu wan la playlist boo ko bëggee modifier par exemple tey playlist bi mu nekk dama ko bëgg a changer daal waaw playlist bi moo dugal dama ko bëgg a changer ak beneen léegi fii ngay ñëw 3 points yi nga cliquer soo cliquer nga ñëw fi modifier le contenu de la section voilà nga cliquer fii soo cliquer ban playlist laa ko bëgg a changer nga ñëw choisir playlist bu la neex waaw bu doon tey dama ko bëgg a changer par exemple tey ak bii boobu laa ñëw cliquer gis nga moo fii daal di nekk la ngay def publier voilà nga daal di publier jeex na waaw ñu nga playlist boobu ñëw na dugg fi léegi jeex na nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy créer playlist pour rafetal sa accueil chaîne YouTube même bu fekkee ni amagoo benn vidéo di leen wax ne vidéo bii di ñëw nag dinañ leen wan nan la ñuy créer page Facebook parce que bëri nañu ñu koy laaj quoi ñu waroon ko def après fàtte woon ko mais am ku ñu ko fàttali démb envoyé message dafa bëgg xam ne ñuy defaree page li tax ñu koy defar nekkul la ñuy def vidéo ci Facebook déedéet parce que ñun ci YouTube la ñuy def vidéo ak yeneen business mais defuñu vidéo ci Facebook waaye dañuy def vidéo ci Facebook pour nan ngay utiliser Facebook pour defar sa YouTube waaw moo tax boost yi ñu defoon no wane ni ñuy booster xam nga boost kenn du ko def ci profil personnel li nga ciy publier boo xoolee du am nan la ñuy booster da ngay publier ci sa page lañ lay defal bouton nga booster léegi moo tax nag il faut ñu wane nan la ñuy créer page Facebook pour mën ci di partager say ak di wane si biir vidéo ñu wanaale incha allah rabi dañ ko def suba fekkee yàlla may nañu ko dañ ko def suba wane na ngay créer page bi nan ko koy paramétrer ak nan ngay partager say vidéo YouTube def yóbbu leen ci page bi comme ça nga mën leen a utiliser page pour mën leen a booster voilà loolu incha allah dinañ ci def vidéo suba muy nan ngay utiliser Facebook pour booster say vidéo muy création page Facebook pour booster vos vidéos sur YouTube incha allah kon ñu ngi leen jox ndax daje ba vidéo boobu jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.